وجب حمد الخالق الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكي ñu ngi leen nuyu di leen siyaara ci bisu màgg bi di yowmal jumaa waaye ci weer wu tedd wi nga xam ne ñoo ngi ci cat la yàlla na sunu borom nangul mboolem jaamu yàlla yiñ ci def. mu mel ne jamono yi yëpp ñoo ngi doon waxtaan ci Cheikhul Xadim. sëriñ Jili def na ci ñaari waxtaan waaye taxul mu jeex, sëriñ Alxaaji naka noonu waaye taxul mu jeex. ba tey man it ma ñëw war cee tënk barkeelu ci waaye du tax mu jeex ndax Cheikhul Xadim moo mel noonu mu nis koo jeexal. Cheikhul Xadim wa abqariyatuhu fi xidmatil islam. tey ñu indi benn tomb di waxtaanee Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ni li mu liggéey l'islam ak ni mu ci jommale ak ni mu ci indee kiima. ñu jël ci lu mat juróom-ñaari tomb yoo xam ne dañ koy tënk. njëlgéem bi dañuy wax Cheikhul Xadim li mu liggéey l'islam fi tawalif al mufida, taalif yu am njëriñ yi nga xam ne si def na ko, moo xam ci tawxid la, moo xam ci fiq la, moo xam ci tasawuf la ak ci yeneen wàll, moo xam ci naxw. bu dee ci tawxid sëñ bi li mu njëkke mooy nit ki li war ci moom mooy mu gëm, bu gëmee ba noppi moo xam ne yàlla mooy buur bi nga xam ne si moom la ñuy war a wéetal, moom la ñu war a jaamu te bañ koo booleeg dara. mu def ci ay téere yu am solo, waaye ginnaaw bi mu la xamee ne dangaa war a gëm, war a jaamu yàlla te wéetal ko it mu wax la ne la jaamu yàlla daa am nu ñu koy defee. loolu la ñuy wax ilmul fiqh. moom it mu liggéey ci lu am solo ngir xamal nit ki nan lay jaamoo borom bi, mu def ay téere yu am solo solo. waaye naka noonu jaamu yàlla balaa baax mu sell te rafet, mu def ci wàllu tasawuf nga xam ne mooy tax nit ki li muy def mu jubli ci jëmi yàlla rek sellal ko, moom it mu def ci ay téere yu am solo. waaye ay jàngaleem moom sëriñ bi ci ay misaal da dul misaal rek bàyyi doonu, bépp misaal bu muy joxe day ànd ak njariñ nga xam ne day marqué ci xelu ki nga xam ne si mooy jàng, mu sax ci xelam. boo demee ci naaw bi muy jàngale fi'ali juróom nga xam ne nun lay rafaa, asaf nun lay nasabe, asaf nun lay jasame, da ci indi benn misaal boo xam ne day marqué ci xolu jàngkat bi nga xam ne da koy tëye ndax da koy jàngalaale ci biir. dafa wax ne walan tanaali diina hatta tasturi jismaki ya zeynabu bi taxamuri. bi muy jàngale fi'ali juróom foofu dane ko yow Zeynab, mu jubli ci jigéen ju mën a doon, doo mën a am diine mukk li feek doo muur sa yaram li war a muur, li feek muuroo ko amagoo diine. nga xam ne nekk fa di joxe ay Zeynabu ay amran, daraba Zaydun amran. naam misaal bu baax la de, waaye sëriñ bi moom ay misaalam day làmboo njariñ loo xam ne day marqué ci sa xol nga téye ko di ko jariñoo, muy lu am solo, muy pédagogie bu am solo boo xam ne sëriñ bi amoon na ko. waaye kaana mursidan yahtamu bi tawjihi sigaari wal kibaar. sëriñ bi dafa nekkoon guide, maanaam dafa doon yittewoo orienté ndaw ñi ak mag ñi. ndaw ndax xam na ne ndaw nit ki fi mu xàmmee ba mën a dal jàng ba fi mu doone waxambaane, foofu sëñ bi dafi daan njëkkanteeg ndaw li pour xamal ko li mu war a xam. ba tax mu taalifal ko benn téere bu ñuy wax tazawudu sixaar ila janaanillahi sil anhaar, nga xam ne bu xamee li téere bi làmboo jëfe ko, loolu moo koy xëcc bu yóbbu ko jannaatun tajri min tahtiha al anhaar. waaye yëmut foofu, mu ne la nag boo xasee ba doon mukallaf nag da nga war a jëf, te jëf ji da nga ko war a teg ci xam. mu daal di koy taalifal moom it téere bu ñuy wax tazawudu zubaan. daan ne leen nag yéen waxambaane yi, yaa maxshara shubaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. yéen mboolem waxambaane yi su fekkee na ngeen ragal gàcca
bala ngeen a jëf na ngeen ko teg ci xam mën nga dégg ci ne nekkete ndaw li su tàmbalee xam lu ba bi muy doonee waxambaane boobaa dana xam li mu war a xam boobaa it bu jëfee dana tegu ci sawaab dana am ak jub dana baax kon bala ngaa jëf da nga koy teg ci xam rawatina nag bi nga xam ne si jëf war na la muy nga doon mu kallaf waaye ñetteelu tomb bi dañuy gis ne himmatuhu min nahiyati tarbiya yitte jum amoon ci wàllu yar ndax sëriñ bi dafa gisoon ne société bi li koy defar mooy ñu yar leen ci wàllu ruu yàlla mayoon na ko nag ci wàllu googu ba ñu baree bari génn ci daaram jooju ay kuréel yu baree bari yoo xam ne suulane lim ci baaraam ndax yar gum leen yar defar leen ba bu ñu génnee man di yaatalaat yar boobu nga xam ne def na ko ci ñoom kon sëñ bi liggéey na ci wàllu googu lu am solo moo tax ma ne la sëñ bi dafa amoon abqariya bu yéeme ndax ku mu ci doon ci ñu gaa yu baax yi da ngay dégg ñu naan ci dem mu alif la taalif na du baree bari waaye moom dafa boole woon nekk mu alif ba noppi nekk mu rabbi ba noppi nekk mu raqi ba dafa boole ay sifaat yoo xam ne dafa jafe nit ki boole ko yar te mën a yar di jàngale te mën a jàngale ba noppi mën laa eggale ci sa borom loolu ay sifaat la yoo xam ne bariwuñu ko mën a boole kon daaram jooju ci la génne woon ay jàmbaar yoo xam ne kenn ku ci nekk ba ñu la beree defar nga mbooloo loolu ci njàmbaaru sëñ bi ci la bokk waaye siddatu hubbihi lil quraanil karim ni mu bëggee woon alquran tataral te bëgg ga lool mu mel ne moom it fekk ko ci noonu mu bëggee alquran am te ndend wala kuñ koy tëkkaleel jafe na lool moo tax mu ne bépp minute boo xam ne sax dafa aju ci man nay saxal di jàng alquran dem ba naan jàng alquran daal mooy ak nguur waaye képp ku bëgg a mucc ci lëggum adduna mii nga xam ne mënees na cee lab defal alquran muy gaal gi nga xam ne si ci ngay war inna tilawata alqurani mulku wa huwa liman yabghi najata fulku dem ba naan bu fekkee da ngay jàng téere bii sax lu mu néew néew nang ci jàng doonte ñetti isib la adim tilawatan lidal kitaabi walaw salasatan min al ahsaabi dem ba naan man sama koom sama am mooy téere bi ak hadis ak bépp xam-xam bu am njariñ waaye du dajale xaalis wala wurus kanzil kitaabu wal hadis wal adab la jamhu fiddatin wala jamhu dahab juróomeel bi gis nañ ne sëriñ bi ku xéroon la ci alquran maanaam yaxe alquran bi mu sax fi mu yaatu lool da bëggoon alquran ñu yaxal ko te yaatal ko loolu tax na mu daan ko bindulu waaye mu daan ko wecciku ci ay njëg yu seer nga xam ne nit ki mën naa naweti ba nawet ba wàcc lam cay am bu bindalee sëriñ bi kaamil dana ko jox lu ko ñett cee wala lu ko fukki cee loolu kon daf daan xiirtal nit ñi ci ñu góorgóorlu ci fonk alxuraan te di ko toppatoo ngir na xam na ne alxuraan lépp loo xam ne si ñi ngi ko ci sàkku ci njëriñul adduna ak diine mi ngi fi waaye sëriñ bi bu ñu xoolee gis na ne ku xëroon la ci takwinu diin fil kasbil xalaal ku xëroon la lool ci former nit ñi ñu góorgóorlu ci sàkku lu lew waaye ñu xereñee seeni liggéey ñu mën ko lool moo xam téyeer la moo xam mbay la moo xam mboolem xeeti aar yi ak métier yi xëroon na ci lool ci ñu góorgóorlu ci mu formé ci ay nit ñu di ca dox ci wàllu gu mën a doon ci wàllu yooyu lépp luñ masaa soxla daawuñu ko jéggaani fenn ba ci jëfër sax li muy yéeme
dessin yaag ar yëpp ñoo koy defal seen bopp loolu nag wuute nag li tubaab bi di tuddee li ñuy wax almarab benn picc la boo xam ne bu yambare boo xam ne am genn njàmbaar tubaab yi ñoo jëloon tur woowu ne ko mara mooy ñii tudde ko maraay bëgg leen a saboté ak bëgg leen a suufeel sëriñ bi nag xeex na ci kemtulaay kattanam ci li mu réalisé ci ñoo xam ne ñu xereñ lañ ñu nangoo liggéey ngir seenu xeex waaye juróom-ñaare bi dañuy gis ne sëriñ bi am na asar jeexit am na asaran kabiran xasana am na jeexit ju rëy rëy ju rafet lool jum fi bàyyi ginnaaw bi mu leen wanee ginnaaw dem ci boroomam jeexit jooju feeñ na ci mbooleem ñi nga xam ne si ñoo ko wuutu ginnaawam di doxal la mu daan doxal teg seen tànk fa mu ko tegoon di góorgóorlu ci tariqa bi waaye ci sharia loolu jural na ak cofeel murid yi ñuy dolliku waaye di gën di sopp sëriñ bi yàlla na nu ko sunu borom fayal aw yiw waaye yàlla na nu yàlla fegal lépp lu ñaaw tey lore ci daraja yi ki nga xam ne si moo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ñu xoolee dañuy gis ne sëriñ bi moom bi mu ñëwee li nga xam ne si moo ko waroon mission am def na lépp bu dee ci wàllu nit ñi góorgóorlu na ci kamtulaay kàttanam defal leen li war ci seen digg ak moom ci diggante sëriñ ak taalibe bu dee ci diggam ak boroomam moom kenn nattablewut ni mu nangoo woon a jaamu boroomam ak ni mu ko nangoo woon a wéetale ak dayo bi nga xam ne si amoon na ko loolu kenn nattablewu waaye bu dee ci wàllu defar nit ba mu mën a defar it loolu it kenn du ko nattable ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram nañu mel da nga xam ne ñii kat yaroo nañ ci keppaaru sëriñ bi ñu jële fa ay jikko ak ay melokaan yoo xam ne ñëpp leen ca ñee di leen ci roy kooku nag kon bu diglee ne nañ ko sant le te loolu lépp mu delloo ko ci yàlla mel na ne nit ñi nongal nañ ko déggal nañ ko ndax lépp da koo delloo woon boroomam am na ku ma wax ne ma keroog bisu màggal ga da nga yor million dem ca daral te doo mën a gis aw nag boo mën a jënd ndax lan nit ñi gis nañ ne wéyal ndigalu sëriñ bi moo leen gënal lu mën a doon lu ñu mën a ñàkk ci bisub sëriñ bi ñàkkuñu ko ndax jaral nañ leen ko jaral na leen ko lool sax dañuy joxe seen alal ba noppi ànd ceeg mbégte ak kontante loolu nag lu am solo la maanaam ngay digal nit ñi sëriñ bi xëccul nit ñi ci boppam waaye da leen di xëcc jëme leen ci yàlla ngir bëgg ñu am yàlla saf yàlla ndax xam ngeen ne sant dafa bokk ci maqaamaat yi yu kawe yi dafa bokk ci maqaamaat yu kawe yi kon bu nee nañ ma sant le borom bi loolu lépp da koo delloo ci borom bi kon nag li mu digle moom borom bi subhaanahu wa taala ku ca nekk ku ne ba am maqaama shukru loolu lu am solo la yàlla na ko sunu borom defal di sant it Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides ci pastéefam ak fi mu eggale yoon wi ak ni mu koy yokkee di ko yaatal ci wàll yëpp yàlla ko yàlla dëgëral ba li mu sumb lépp mu eggale ko te ñu ànd koog moom di soññee bu baax ci li nga xam ne si waa Touba ca kanam ñu ngi koy soññee muy 7000 francs yoo xam ne kenn ku nekk war na koo joxe ngir saw ñàkk dem ci liggéeyu
dëkk bi rawatina ci université bi waaye duñu fàtte mukk nag kilifa gi nga xam ne si moo fondé woon barab bii di Serigne Mamor yàlla dolli ko njëgal ak yërmande dolli ay xéewalam fil xayaatil barsaxiya waaye di ñaanal njabootam gi nga xam ne si nag ñoo ko fi wutu te Serigne Moustapha nekk te bopp ba sunu borom dëgëral leen te musal leen ci mépp am ndog lii jeexale rek ci ne way ak am pastéef lu am solo la ci nit su tàmbalee lu baax na cay góorgóorlu kemtulaayi kattanam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xayrul umuri adwamuha wa in xalla li gën ci mbir yi mooy ba ca gën a sax ak lu mu néew boo tàmbalee lu baax góorgóorlu ca loo ca mën nga di ca def nga di ko ca def ak lu mu néew loolu am solo la waaye dagg mbir rawatina na lu baax rawatina ak jaamu yàlla loolu yàlla na ci yàlla musal kon nañu góorgóorlu ci lu baax lu mu néew te di ko jokkale di ñaan nag suñu borom mu nangul lu mboolem jaamu yàlla yi waaye mboolem lépp loo xam ne ay rëq-rëq la yàlla nañu ko jéggal waaye lépp luy lu baax yàlla nañu ko xëccal musal nu ci seytaane lori bakkan ak lori adduna waaye fajal nu soxla yépp nag ci baaxam ak ci ngëneelam هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته